C'est kick-off, ça, Ludiger Kaj. Luo, gong, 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 gong. L'international. Ludiger Kaj. Luo, gong, Moussa Konaté. L'international. Il est là, l'incontournable. Moussa Konaté. Il est là. Moussa Konaté. Aqua Holding non, stable déjà dara xewul dekk bi du gën ci wax non caravane bi mom c'est la première fois hein deug yalla parce que groupe bi ngi nan ni wadjal la mais groupe ba ngi mais ni nak la soir do ngi nan deggo ma ñu wax ci groupe bi ar soxul lepp de eh ar soxul dede yow yaay banque centrale luñ la jox ko wécc ko yalla liggéey lolu liggéey nday añu dom lañ joxone ma dagga yow kon yow Yaman! Automatique! Elle est là, la femme battante, la femme africaine, la femme sénégalaise! Elle est là toujours! Camerounais, là il fait caravane! Holoma Hyundai, Holoma Li! Comment on a fait? Le 29 juin à partir de 17h, tout le monde a dit Adama, auto bi pour nga déplacer correct digënté mbouré ngey xox 100000 essence ngay sol 100000 essence 100000 ñaar fukki jooni essence doyatul xolal li xolama Hyundai xolal ma camion ba la ilaha illallah xolama mo ngi nan mewdi bébé la du dogu lay nan mew xolal xolal dama koy suu samna la nopi La femme qui séduise la femme bon khamateni il est fructifié et qui transforme ak ay rew mi neex c'est elle hein kay lañu añ ba paré way mën way mais nek ci budina wa ga wa abou and krap am su am su yo bidé mais di jël lu fa tieb bi saf na saf way tieb bi ñu saf sap ken mënu tu ko sap bon déjà neex na ba paré yalla bax te dara xewul ci di lo Je suis un peu déçu. Liguey nday man na lu ne travail de maman repas de fils xalé bi sa sourire dayna wa adou soyi
Adous. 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 Hey, Adous. Yol. Adous. We are. Kadi Sambali. Yol. Yol. We are. Sambali. Yol. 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 Yes, gay deuxième même ni dawal mu dawal 0 km nga garé fordu 0 km 0 km 0 km la garé ya li ko di dama né fuzz ya jara andal Yow, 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 yow
Dakar le yor nañ lu mëna indi lu mëna fessel tebbi gamu fess del suba ñu ngi sax karamba ñew leen tay ñoo ngi ci caravane bi way ñu ngi taxaw karamba neena leen le 29 la le 29 ay borom camaro bi mo ngi ni de ni di caravane ay posé bar xale bi garé camaro dugg ci marché mbour ñepp sapp seen tank deggal seen yaram ko va bi tak bal jambala mala wéje bal jambour lu va da koy ñaan ji mu bañ mu bëgg forcer ji bi ci loxom man lañ ko jox mu jël bal ji jambour bi ngay sif bal satch bi yow yottam demé arrêtel li bu yak deru adous ma dalé lepp ci table bi lepp nga bax amon sa galay sama lo dara jexu fi tay dara jexu fi lepp dox ci bu naré neex bu baxé xéñ adous ngok ay adous way tay dara mankewul la ilaha illallah sebali yokal ma tom family tay tom family borom la 12 ay way sama ani wax angle programme ani wa bundu keur amadou gey zedd wali yalla bu mu jeex la ilaha illallah ay le 12 ay buñu paré le 29 ba talal ba mbour geej angle programme ah bundu keur amadou gey ak tom family ay tom family le 12 ay tom family